Comme salaamaaleykum sama gars yi bu leen fàtte abonné partage like ndax da koy toxal gars yi yéen ñaari artistes yéen laay waxal Wally Seck Sidy Diop am Wally Seck indi Sidy Diop kii ne bu ne nii kii ne nii kii bu ne weex na kii ne tooy na kii ne bu fekk maa tooyal naa ko kii ne maa ko gën a tooyal classante bi bàyyi leen ko classante bi ci rapport leen ko xamee woon bu ngeen demee bi yéen di ko def nag ñun nag waaw xam nga yéen ñaar ñëpp maa ngeen a way dëgg la waaye loolu dañuy koy am na ay saytaane waaw saytaane dafa am ay saytaane waaye yéen ñaar kenn warul dugg seen diggante parce que ay saytaane ñoo bari fii xam nga ak site internet yi nga xam si moom posta rek mooy seen mbir man bàyyi dina mel xam nga il faut que ñu lijjanti kaa bi. partage leen gars yi. Sénégal moom lu neex la parce que ni ngay gis nit kuy def lu bon ay mbokkam di ko tiitaroo non Sénégal nit di def lu bon nit di jël di def lu bon a bon ngay génn di ko tiitaroo non loolu moom c'est honte quoi ay ça c'est honte ay ndax lii moom beneen affaire la quoi parce que man loolu moom mosuma ko woon yaakaar lii moom wallahi mosuma koo yaakaar nañ def lu baax am solo waay billaahi